Welcome to your English class. Tey ñu fas yéene gis wàññi xaalis. Ci anglais mooy counting money. Counting money. Counting money. Ngir wax xaalis mën nañoo jëfandikoo ñaari baat. Bu njëkk bi mooy money. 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 Money mooy lépp lu ñuy mën a jëfandikoo ci xaalis. Su dee xaalisu benn dëkk rek mel ne xaalisu Sénégal, xaalisu États-Unis wala xaalisu Angleterre dangay wax currency. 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 Soo bëggee wax xaalisu Sénégal dangay wax Senegalese currency. Senegalese currency. Senegalese currency. Soo bëggee wax CFA mooy xaalisu Sénégal dangay wax ni CFA is the Senegalese currency. CFA is the Senegalese currency. CFA is the Senegalese currency. Bu dee xaalisu États-Unis nga ne American currency. American currency. American currency. Soo bëggee wax dollar mooy xaalisu États-Unis dangay wax ni dollar is the American currency. Dollar is the American currency. Dollar is the American currency. Soo bëggee wax xaalisu Chine dangay wax Chinese currency. Chinese currency. Chinese currency. Soo bëggee wax xaalisu Europe dangay wax European currency. European currency. European currency. Léegi soo bëggee wax euro mooy xaalisu Europe dangay wax Euro is the European currency. Euro is the European currency. Euro is the European currency. Léegi ñu seet ñu ñuy méngalee xaalis yi. Léegi soo bëggee wax 1 euro mooy 600 francs CFA. Dangay wax ni 1 euro equals 600 CFA. 1 euro equals 600 CFA. 1 euro equals 600 francs CFA. Soo bëggee wax ne $1 soriwul 600 francs CFA dangay wax ni $1 is around 600 francs CFA. $1 is around 600 francs CFA. $1 is around 600 francs CFA. Kon gis nga ne bu la neexee nga ne equals, bu la neexee nga ne is. Kon dangay wax lii mu xaalisu dëkk bu njëkk bi, teg ci is wala equals, teg ci lii mu xaalisu dëkk bi nga koy tëkkale. Noppalul tuuti ñu dikk ci laaj yi jëm ci xaalis. Léegi ñu dikk ci laaj yi jëm ci xaalis. Soo bëggee laaj benn dollar ñaata la ci xaalisu Sénégal danga naan how much is $1 in Senegalese currency? How much is $1 in Senegalese currency? Soo bëggee laaj téeméeru CFA ñaata la ci xaalisu Chine danga naan how much is 500 CFA in Chinese currency? How much is 500 CFA in Chinese currency? How much is 500 CFA in Chinese currency? Kon da ngay gis ne how much mooy ñaata. How much. How much. How much. Soo bëggee laaj ñaar téeméeru Sénégal ñaata la ci euro danga naan how much is 1000 CFA in euro? How much is 1000 CFA in euro? How much is 1000 CFA in euro? Léegi laajal laaj yi ci anglais. 1 euro ñaata la ci CFA? $1 ñaata la ci xaalisu Sénégal? Téeméeru Sénégal ñaata la ci xaalisu Chine? Kon dig daje ci beneen jàngale. Goodbye, see you next class.